waa kii du Moustapha. voilà Dias. naka mu. waaw maa ngi nii de. waaw foo jëm nii. ah man de si boulangerie bi laa jëm. mais sa waay yow xanaa heure bu ñu dajee boulangerie nga jëm yow bëgg nga mburu de. dan maa yónni. waaw ñi sant Mbaye xanaa moom ñi sant Samb ñoo leen di sumi foog naa de. yaakaar naa ñi sant Samb ñoo leen di sumi mais man du ma sumi ndax dan maa yónni. mais ñi sant Samb xam naa ne moom bu ñu la gisee dinañ ne sa waay bëgg na mburu. ala Dias. waaw mais. bul tax gars yi tooñ ko. yow man sax maa ngi waxoon ne su ma la gisee bëgg naa ñu am ci benn sujet. bu ñu waxtaan comme ni ñu koy defee. Par rapport ak Sénégal proposition de loi bi nga xam ne moom la ànd sàmm jikko yi ànd ak ay député ñu porté ko ñoom Mamadou Lamine Diallo ak ñi ñu àndal. yóbbu ko bureau assemblée nationale ñu rejeté ko. waaw mais loolu bëggoon naa ci am sa appréciation quoi. nan nga ko gisee quoi. ala Dias. waaw boo bëggee dégg-dëgg daal man personnellement dama gëm ne ñun li ñu bëgg du assemblée bi moo ñu ko mën a defaral. dinaa si dellu si wax la vite fait lu tax ma wax loolu mais waa ànd sàmm jikko yi combat bu noble la ñuy mëne noonu te jaar nañ fi ñu war a jaar xam na andi seen proposition de loi parce que dégg naa assemblée président moo fi mën a dugal loi wala député yi président day def projet de loi ñee def proposition de loi jaar nañ fi ñu war a jaar lépp dem nañ si biir assemblée bi gars yi boole ko nañ ko xaaruñu sax muy jaar plénière li ma yaakaaroon ne lañ si doon ragal na ba tax bëgguñu mu dem plénière mooy xam nga waa ànd sàmm jikko yi dañ ne woon ñoom jour plénière bi dañuy ñëw député bu fa yëkkati sa loxo bëgg contre loi bi gars yi bind la xam nga xëy na nag defet boobu la député yi doon daw moo tax ñu teel ko bloqué si bureau bi ba yeggul en tout cas daal li ma si mën a wax mooy ñun li ñu bëgg député yi duñu ko defaral nag xam nga la moo tax waa APR ñoom ñoo fay majorité yaa ngi comprendre te ñoom rek lañ fi dégg ñu ne ñoom ay député Macky Sall lañ c'est-à-dire lu Macky Sall décidé rek ñoom loolu la ñuy def xam léegi ba tax na nag Macky Sall moom si boppam loi bi du ko arrangé. lu tax. c'est que bu ñu fàtte gis nga par exemple en 2004 su ma juumul. 2004 Macky Sall mi ngi nekkoon ministre de l'intérieur su ma juumul. ministre de l'intérieur waaw boobu Idi moo nekkoon ministre premier ministre. voilà mais boobu député yi Sénégal marché nañ fi Louga ba ñu amee problème ak Mañang Kassé te ba ñu marché de Macky Sall moom Macky Sall dafa waroon bañ lool mais da ci ànd ak ñoom député seen bopp ba ñu jógee si marché boobu ñoom dañu ne Macky Sall si ñoom la bokk. est-ce que yaa ngi comprendre Macky weddiwul loolu bi muy présenté wu candidat am pour nekk président en 2012. 2012 waaw. am na ñaari député yu mag yu jógee France yoo xamante ne ñoom ils sont reconnus dañoo marié wu ñaari kii kenn benn ex ministre de la culture bu France moom ñu mu tudd Jacques Lang je sais pas quoi là mais ku dem internet ni ko ni Jacques Lang ak Bertrand de la Nuée ex maire Paris la kooku góor jigéen la moom sax d'ailleurs Macky Sall décoré woon na ko fi Macky Sall bëggoon ko fi décoré mois d'avril mu ne ko non nañ bàyyi ba le 10 décembre parce que le 10 décembre xaw ma lan lay signifier si góor jigéen ñi Macky Sall décoré ko fi xam ñooñu ñoo ànd ak Macky si campagne am Macky gars yi daf leen fête primature góor jigéen ñi lii ma la wax nii Sénégal la de Macky ànd seeg ñoom donc loolu noonu yëpp boo ko dajalee da nga xam ne saa waay kii moom am na fu mu jaar góor jigéen ñi la dernière fois ba mu ñëwee fii Paris ñu koy poser ay questions di ko wax affaire góor jigéen ñi lan la wax on a des homosexuels chez nous gel bi ne ko ndax homosexuels yi am nañ droit maanaam def seeni manifestation ak yooyu mu ne ils sont libres lii la wax ils sont libres waaye du ñu am problème ak sama gouvernement mun nañu am problème ak population mais du ñu am problème ak gouvernement am te proposition de loi bi buñ ko validé woon député yi dinañ am boobaa problème ak gouvernement am te comme que moom daf ne du am problème ak ay député am ak gouvernement am yëpp donc moo tax affaire bi jàllul tout simplement. waaw léegi Moustapha léegi séparation de pouvoir ban njëriñ la am Sénégal pouvoir exécutif pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire même Macky Sall moom mi nga xam ne mooy gérer exécutif. bu d'accordul ci proposition de loi bi. pour ñu voter ko assemblée nationale. assemblée moom am na pouvoir boppam lu tax mënul jël responsabilité boppam. c'est ça votel ko boppam xam ne Sénégalais yi bëgguñ ko. Aladias c'est ça qui est malheureux c'est que gis nga suñu député yu New York. waaw ils comprennent même pas les enjeux. parce que ñun war nañ xoolaat ñuy falee ay député parce que député ñu majorité bi noonu
kan moo leen proposé Macky Sall moo leen proposé gars yi voté mais ñoom bu ñu conscient woon xam ne Macky Sall peuple bi da ko fal ñoom député yi tamit noonu la leen peuple bi falee ñu war fi nekkal peuple bi ñoom di leen xam bu baax li ñuy def mais Macky Sall lañ fa nekkal Sénégal la ngay gis bi am biir plénière laa la wax ñii di jouer ay Candy Crush ñii teg seen portable di seetaan film xam nga ne ñooñu député bu taxaw ne man député président bi laa du ma sax xool lu ma président wax dama koy signé kooku c'est parce que il a rien compris nga yaakaar député France yi sañ nañ France ak ñoom ful la seen député yi gis nga député France yi fexe nañ ba lépp lu seen population bañ ñu bañ la leen ko yow sañoo dem taxaw fee julli dama lal sa si jaara doo julli booy kabaar policiers yi di ñëw parce que ñoom bëgguñu ko fi jàkk ji nodd sax du génn sañoo fi am ñaari jabar polygamie boo ko fi def ñu lay porter plainte tëj la parce que ñoom bëgguñu yooyu seen i dëkk mais ñun la moo tax suñuy député am duñu mën a duñu sàmmal suñuy valeur moo tax li may wax war nañ xoolaat naka la ñuy falaatee suñu ay député ñu teg fa ay député yu am valeur yu xam suñuy valeur ba pare comprendre les enjeux mais gars yi lu waay leen fexe nañ ba dugal genre si suñuy permis loolu 2018 xaw ma la dugg Sénégal genre mais nga moo lay wan ne député yi ñu ngi nelaw. mais yow Moustapha est-ce que foogoon ne mode d'élection bi moo baaxul parce que liste nationale bi tamit ça pose problème imaginez tey Macky Sall moom mooy jël benn liste bind ci ay nitam yi ko neex. def leen ci liste nationale bi léegi ñu fal leen par force ñoom duñ campagne sax dañuy dem tëdd seen kër di nelaw ñu fal leen député. léegi est-ce que mode d'élection bi tamit nekkul mooy poser problème parce que tey boo tëddee sa kër di nelaw. Macky Sall ñëw dugal la ci liste nga nekk député mais da ngay jàpp ne yow député Macky Sall nga li Macky Sall bëgg loolu ngay def. moo tax ñu war a changer nag mode bi ñuy falee suñuy député waaye nag dinaa la wax benn affaire rek. waaw gis nga campagne électorale yi nii dina sàpp si ñoom député APR yi. parce que gis naa si xaw ma démb seetaan naa si benn vidéo parce que ñoom ñii nga xamante ne ñoom ñoo bloqué proposition de loi bi nit ñi xam nañ leen de nit ñi xam nañ leen te instant bi képp ku si bëgg a nekk maire sa dëkk bi nga wax lu set gars yi mayetul leen dara parce que proposition de loi bii nii le fait que gars yi bloqué non dina wax si ñoom xat population bi du leen may dara. waa léegi ñoom lan lañ yabee kilifa diine yi ak association religieuse yi nekk Sénégal ak peuple bi yëpp toutes les forces vives de la nation nga xam ne dañuy def benn collectif nekk ci sàmm jikko yi parce que sàmm jikko yi ay association ñoo ci nekk waa société civile beeg toutes les forces vives de la nation ñu ngi ci ñooñu ñooy peuple bi bind seen proposition de loi xalifa yëpp signé ko mu nekk benn pétition ñu yóbbu ko ñu rejeté proposition de loi bi yóbbuñ ko sax plénière ba pare Macky Sall projet de loi yam yëpp lañ jàllale fan yi jàllale nañ fi benn projet de loi Macky Sall boo xam ne dafa bëgg a jiiñ nit ñi terrorisme mooy manifestation yi passé jàllale fi viol te viol bi sax ñun ñu sommes en sursis vol de bétail ak vol de bétail léegi loolu loo ci xalaat. gis nga Aladias déjà pour wax vite fait si maanaam waa ànd sàmm jikko yi seen combat bi ni ñu ko mënee man dama si kontaan parce que ils ont eu plus de 2 millions de signatures c'est-à-dire wër nañ Sénégal xam nga loolu moom jaratul warante mooy population bi lii la bëgg léegi nag Macky Sall lan la leen yebee loolu noonu la waa population bi war a mën a faj. gis nga combat kenn du ko defaral dérogation c'est-à-dire nit ki li nga war a xeex yow maanaam situation bi dëkk bi fi mu toll yow sa taxawaay ku si nekk da si war a taxawaayam kilifa diine yi bu leen kenn xaar si ñu wàcc si tali bi di mën ay combat non seen combat du foofu man gëwuma loolu signé ne li ñu war a signé man de bu ma sañoon lenn rek la ñuy def mooy def vidéo wax ak Macky Sall directement mu mën a dégg xam nga wala jox maanaam feu vert population bi nag ñoom seen bopp ñoom ñoo ko war a lijjantil seen bopp c'est-à-dire yow fal nga ay député li nga bëgg defaraluñ ko léegi nag xoolal kon ko defuñu ko yow li nga war a def ko bu fi kenn def ay dérogation combat parfois nag nga wax loolu am ñoo xamante ne dañuy nekk Sénégal naan waaye yéen da ngeen nekk Kaaba naan nit ñi wàcc leen ci tali bi Aladias nit ku nekk fa nga nekk foofu nga war a mën a lijjantee li nga lijjanti tey jii nii ñun sénégalais yi fi nekk bu benn naar wala kenn ñëwoon fii ba taxaw ba si suñu kanam taal fi drapeau Sénégal mais dañ koy lijjanteeg moom ba police ñëw ak gendarmerie GIGN ñëpp ay ñëw parce que dañ koy lijjanti ba mu saf-saf est-ce que instant boobu dinañ woo waa Sénégal naan ñëw leen fii ngeen lijjanti naar bi duñ ko def donc ku nekk fa nga nekk la nga war a lijjanti ko Sénégal ñoom seen bopp ñoo war a lijjanti affaire góor jigéen ñi nañ ko lijjanti waaw léegi man li ma jaaxal mooy lan moo tax sénégalais yi ñu ci bëri na tekk ci jamono jii nii ci ñi nga xamante ni dañ leen di tuddee ay nit yu diine ak ñi nga xamante ni ay imam lañ
te waroon na yëkkati ay kàddu wax ci lii nga xamante ni assemblée nationale def na ko ay député taxaw ñu yóbbul leen proposition de loi ñu ne ñoom duñ dem plénière ba pare di attaqué waa sàmm jikko yi ne ñoom ay politiciens lañ. en tout cas di leen saaga. en tout cas daal gis nga nit moom boo demee bañ lay woowee kilifa diine su diine soxlaa da nga war a jug man loolu laa xam xaw ma nag lu ñuy xaar mais nit moom la ngay nduroo rek na nga ko wuyoo bu diine soxlaa kilifa diine yëpp kenn warul toog dañu war a jug mooy li mu la wax. ñoom ñëpp nag war ay wàcc tali bu leen fi xaar nañ def seen i vidéo mais nañu jug nañu wax ak population bi nañu attaqué assemblée nationale nañu attaqué Macky Sall parce que suñuy valeur quand même ñu ngi koy commencé salfaañee te waa ànd sàmm jikko yi man je trouve que sax dañoo yéex a jug ndax instant yi nii bu ñu demee ba député sañ dugg biir grande mosquée di fa def seen affaire yooyu noonu wala biir Léona Niassène ñu fay sañ a takk ay sëy Mermoz ñu sañ ko fa takk ah saa waay nañu xoolaat affaire yi. waaw léegi par rapport ak élection yi di ñëw. élection locale yi campagne bi ubbi na. législative yi juin la. léegi population bi nga xamante ni ñoom bëgguñ affaire yi góor jigéen te dañoo bëggoon ñu criminaliser leen ko gars yi bañ. léegi ñoom ban taxawaay la ñu war a am ak ñi nga xam ne tamit ay nitu diine lañ. ay nitu diine lañ. te ñoom yóbbu proposition de loi bi gars yi bañal leen ko est-ce que ñoom it waruñoo soobu ci politique bi pour dem assemblée nationale. di voter seen bopp yenn loi yi. loolu idée bu baax la déjà les campagnes yi ñu jëm population foog ñu sanctionné képp kuy candidat wu APR foog ñu sanctionné ñooñu waratuñu falu mérité wuñ ko muy un de deux effectivement li nga wax dëgg la gis nga ñi nga xamante ne dañoo am ay valeurs ñoo xamante ne Sénégal da leen ñor les vrais patriotes ñi nga xam dañoo am diine ñooñu la gars yi war a xool ñu faxee ñooñu tam dañu war a dugg ci politique bi fexe doon ay candidats comme ça nit ñi war lañ mën a fal ñu mën a dem assemblée nationale. mun fa voter ay lois yoo xamante ne dafa méngoo ak suñuy valeur loolu mooy wax ji mais faut pas que ñu bàyyi ay ñoo xamante ne amuñu benn identité amuñu représenté wuñu dara Sénégal ba dara doon booloo bañ a doon benn ay ñoo xamante ne amuñu diine amuñu l'islam amuñu maanaam yow di promouvoir góor jigéen seen intérêt bopp rek leen fa bàyyi ñooñu waruñu leen bàyyi ñuy doon ay député sénégalais yi ñu war a politique nañu politique nit ñu baax ñi nañu politique parce que politique man je trouve que ku baax moo ko war a def donc nit ñu baax yi nañu politique pour mun ñu voter loi yi ñu bëgg Sénégal sàmmal ñu suñuy valeur. waaw kon jaajëf Moustapha leer na. waaw Alaaji As waa jaajëf. waaw jaajëf. yaa ngi jënd mburu nii quoi. waaw maa ngi si biir. waaw baax na jaajëf. jaajëf waay.